وتسليم على قمر من نور نيل ما نلنا من أنوار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم rabbi ixsar li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen nuyu sunu bàyyi sunu maam xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour yàlla may ko wér sutura incha allah rabbi sunu maam Muntaxa ak mboolem xalifa général yi fi nekkee bi alsamtasam seen njaboot nuyu àdduna bépp nuyu kilifa diine kilifa aada yi tabarakallahu et macha allah Serigne Samba sa question am na solo macha allah taala rabbi nan mooy taxawaayu ndaw ci diine islam ak tabarakallahu naka lañ ko war a mën a préparer macha allah taala rabbi et bu fi xajee daañ ci leeral lañ ca xam suñu kem lay kata incha allah bu neex yàlla waa ndaw bi dafa am lu ko jiitu ndaw bi tabarakallahu lan mooy taxawaayam si diina ji mooy waajur yi d'abord waajur yi ñoom ñooy préparer njaboot sa nañ ko war a mën a préparer ca labat ba ca takk ga ca sëy ba muy ca alal ba ca waxtaan ba yooyu yëpp ba say am ak ñaan ya ca war yëpp tabarakallahu ñu mën ko préparer ndax buñ ko préparer rek bu juddoo yàlla ma suturoo lu bëree bëri mën na defaru waaye tabarakallahu bu la yàlla mayee njaboot itam nga ndax diggante bi mu nekkee jigéen bu wérul ba ni muy wasine bu la fi yàlla bàyyee am na yu ca war comme ni mu amee ni ko tubaab bi toppee di am wutal carnet de santé chaque mois mu dem noonu loolu tamit la ko amee ci wàllu kurus nga di ko topp incha allah rabbi ba boobaa di nga ci mën a am la nga ca bëgg incha allah rabbi waaye nag ndaw li bu xasee juddu nga yar ko ci ni ko diina waxee yar ko ci ni ko islam waxee ci ngor ak ci lépp bu demee nag ba am tabarakallahu juróom-ñaari at nga di ko jàngal muy julli ba dem jàkk ji di ko yóbbu léeg-léeg nga di ko yónni bu demee ba am fukki at nag nga di ko jox ay responsabilité di ko yónni demal sa papa diw demal sa yaay diw loolu su ko defee nag muy xam bu baax a baax a baax loolu la ñuy doyee njaboot su ko defee bu demee nag ba ca kanam nga fekk na yaa ngi ko doon dimbali ci wàllu diineem war ko yar bu am teggin jàngal ko alxuraan fexe mu xam waaye léegi nag doy na waar ndax léegi nga gis njaboot mu am juróom-ñaari at yaa ngi ko yóbbu ca tubaab ya su ko defee nag su ëllëgee mu am beneen jikko donte nag jikko tubaab am na lu ci baax mais nag su boobaa nag xamul dara ci wàllu diina ji nga di ko móolu wala nga di ko nangam fekk na yow yaa ko def parce que yaa waroon jox sa responsabilité nga def lii la ci yàlla sant tabaar yonent bi sant la ci muy nga dugal ko alxuraan fexe mu mokkal alxuraan même su mokkul alxuraan ti mu am lu mu ca xam ngir mu am ay jikko yu rafet pour mu am jikko yu makaarimal axlaaq foog mu am ay référence am yi mu war a am nag mooy sunu mag ñu baax ñi sunu maam ku ci mel ni sunu maam Cheikh El Hadji Malick sunu maam Cheikh Omar Fouti Tall ku ci mel ni sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba ku ci mel ni sunu maam Cheikh Abdou Khadre Djeylani mag ñu baax ñooñu pour mu mën a doon nit ku baax su ko defee nag bu demee nag ba majeur comme na ko Laxdari yi waxee nag awwalu maa yajibu alal mukallafin ta'zimu imaanihi summa ma'rifatu maa yuslihu bihi farda aynihi ka ahkaami salaat wa tahaara wa siyaami ila axiri tabarakallahu bu demee nag ba nga maanaam li njëkk a war ci moom mooy fexe mu xam atte l'islam ci moom lu diine wax ci moom tabarakallahu mu xam atte julli mu xam atte koor mu xam atte laab su ko defee mu mën a xam boppam mën a xam li yàlla wax ci loolu lu ci nekk mu jox ko cëram lu ci ne mu mën cee dem ak à 100% te bañ cee demi mesure lu ci dem parce que nit ki lim xamul lay jaxase mais lim xam deetu ko jaxase ilaa yawmi diin parce que bu xamul rek pour mu réer day yomb mais nag foog nga ànd ak koo xam mu xamal la kon waajur bi yow yaa war a njëkk a xam d'abord doom bi ñëw nga teg ko fi nga ko war a teg toppatoo ko ni nga ko war a toppatee ba mu dem ba xam li mu war a xam moom itam su ëllëgee mu am njaboot boobu war a xam kon jeunesse bi kon ki nga xam ne si maanaam jeune la li ko war mooy mu am taxawaay am fulla am fayda ñu jàngal ko mu xam buñ la xamalee ba pare nag fas yéene la xàmmeeloo buñ la xamalee ba pare nag fas yéene la ràññeeloo loolu nag bu ci nag am na étape bu koy def ak timé ñu koy def ci yow su ko defee nag nga xam li la war bu liggéey jotee nga liggéey su liggéey pare nga xam ni pare nga tabarakallahu loolu bokk na ci li tax nit di xam boppam incha allah taala rabbi ndaw bi nga xam ne si tabarakallahu dafa nekk ndaw dem ba nekk mag te kenn dugalu ko alxuraan mais moom bu demee ba xàmmee moom war na mën a
yóbbu boppam pour jàng ndax du question yóbbuwuñ la rek du question wala jël de non non war nga maanaam moo tax dafa sew tuuti il faut l'activité bi nit ki di jël ay responsabilité am xam ne moom dafa war a xam mu demal boppam dem jàngal boppam mais nag su fekkatoon nag jàngal nañ ko ba mu nekkee ndaw loolu lépp du ko ci fekk parce que am na ñoom ci ñoom buñ dee mën nañ dem ba ci biir seen xel yeddi leen ñoo xam ne mën ko damaa war a xam dama war a jàng ñu dem ci benn sëriñ daara am na fi léegi si internet ak yu kenn xamul dem jël ay cours di jàng-jàng ba xam mais am na ñoom ci loolu fekku leen ci ñoom lañ tàmm rek mooy lañ tàmm duñ ci dugg duñ ko jéem a xam mais dañ ko yow da nga war a jéem a xam yow yaay kan yow da nga war a jéem a xam timitam fan nga bokk da nga war a jéem a xam tamit yàlla mooy kan ci yow yow war a xam timitam salaasam biñ la booleel mooy kan mag ñu baax yi ñu la booleel ñooy ñan loolu bu amul rek jaxasoo dafay yomb am incha allah rabbi. waaw responsabilité bi ci waajur yi la parce que boo amee waajur maanaam waajur yi lii seen responsabilité maanaam le waajur yi la mooy seen responsabilité mooy ñu jàngal seen njaboot bu leen loolu échappé nag yàlla mën a sutura kooku mën a dem ba màgg xelam nekk ci wàllu njàng mu dem njàngi mais responsabilité boobu nag ci waajur yi la wekku ci waajur yi la wekku parce que waajur yi ñoom ñoo war a dem jàngal seeni njaboot jéem leen a xamloo yàlla mooy kan jéem leen a xamloo yonent saa salaam mooy kan jéem leen a xamloo mag ñu baax ñi ñooy ñan jéem leen a xam lii mooy lii xam leen seen diine xam seen farata xam seen sunna xam seen mustahab xam seen fadail ñu jéem ko xam loolu su amee rek maanaam société bi dana yomb mais soo gisee léegi yar gi bareetul dañu xamatul seen responsabilité te nit boo xamul dañu wax ni nit boo xamul responsabilité am mënut a jariñ société am te pour nga jëriñ sa société foog nga xam responsabilité bi gàddu sa kaw lan la parce que soo gisee tey rey gi bari agresseurs yi bari yu ñaaw yu bari ñaawtee fi sàcc gi bari mais ñàkk xam ngi leen ñàkk xamal seen diine la mais diine képp ku ci xam dara tabaarakallahu su boobaa da nga yooyu yëpp da nga ko moytu da nga mën a bàyyi yooyu yëpp daal détoo si dugg ci kàttu yàlla baaxam ba ak ma waaw sëñ Samba tabaarakallahu question bi am na solo mu nekk nag lu am solo ndax ki nga xam ne dafa bëgg a defaru foog mu am sëriñ foog mu am kilifa ndax kilifa boo ko amee rek lépp moo defaru mais ndaw li amul kilifa dafay neex a jàmm lépp mi ngi baaju si kilifa waaye nag ban kilifa ndax léeg-léeg nga gis ni teg ko kilifa yaakaar ni kilifa fekk ne matul kilifa mais foog nga am kilifa gu lay orienté sa wàllu diine orienté la sa wàllu jaamu yàlla orienté la ba jël sa ruux gi delloo ko cosaanam bañ a tilimal sa ruux foog mu orienté la parce que loolu responsabilité bu lay la parce que nit pour nga xam sa bopp foog ñu dugal la ci ruq waxtaan ak yow waxtaan bu war sa digganteeg sa ruux parce que looloo tax nit di am sëriñ nit bu amul sëriñ bu yàggee dafay daal di jaxase lu bari moo tax li nga gis fii ñuy weddi sëriñ si di weddi kilifa yi dañoo am lu ñu xamul mais lañ foog ni mooy xam-xam du xam-xam. dafa am loo xam ne si tabarakallah boo ci yeggagoo ci mais boo ci yeggee rek ba xam ko da nga xam ni kon ndeke yow nekk woon ci dara mais boo amee sëriñ bu mat sëriñ bu tax ñuy wax sëriñ bu ñuy doyee sëriñ su boobaa ba mu waxtaan ak yow ba jox la lam la war a jox ba def jaar yow fi mu war a jaar yow su boobaa ku la xool dina xam ni bu yàggee tuuti dina xool ku la xooloon daaw xoolaat la ren dina xam ni yow mii am na ku maanaam ku nekk sa kanam ki nekk sa kanam nag mooy guide bi ndax nag ki dem ba yegg. moo la mën a wax yoon bi ngay jaar ba àgg waaye su fekkente ne ki demagul ba yegg nag kooku bëgg laa jël bëgg laa ni da lay yóbbu te xamul yoon bi daf lay fatigueel moo tax responsabilité ndaw bi dafa bokk ci mu xam kan lay dénk boppam kan lay jox boppam pour mu mën koo yeggale ci yàlla ndax bu fekkente ne nag da nga yaakaar ni sëriñ bi wala kilifa gi lay jàllale foog mu son bu rafet foog këram am lekk bu neex foog barakallahu asalaam minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon nag su ko defee rek ñu joxewaat dox daje rek ndax yàlla waaye nag du ñàkk nag tabarakallahu ñu nuyu nag tabarakallahu ki nga xam ne tabarakallahu mooy suñu lépp di suñu wëyju di suñu bàyyi wax di suñu lépp di suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Mansour ak ay magam ak i rakkam ak i wëyjuram ak yëpp yal na yàlla sax na taxawul buñ ko nuyoo nuyu nañ mboolem ko lañ maa ngi jaboote nuyu nañ mboolem ko ma ñu jaboote tabarakallah yal na yàlla barkeel lu fi rafet sant yàlla la ñu sant ak yàlla waaye lu si dumte amee rek ñoo xam ne ñun la assalaamu aleykum wa rahmatullah salaatin wa taslimin ala